jërë ngeen jëf bokku internet yi ñuy topp ci Khombole Link TV Khombole Link officiel nataal yu rafet yi yëg tabax bu taaru bii ngeen di gis ñoo ngi ci école 4 Ibrahima Ndiaye bu ginnaaw raay macha allah di màkkaan mi nga xam ni moo war a daloo nag ubbi tey jàng tey ñu ñëwoon rek di xool dernier réglage yi gis ngeen ñi nga xamante ni waa ginnaaw raay ak li ko wër ñëw nañ ci eggale li nga xamante ni mooy liggéey bi macha allah mi ngi noonu xaaral ñu xool tuuti rek. topp kilifa yi am na fi ñoo xam ne ñoo ngi fi waa mairie am na ñoo xam ne waa ginnaaw raay lan muy comité bi ñu dénk wàllu liggéey bi gis nga ñii di dallu raasu Cheikh Faye gaa ngi nii di dallu mu ngi noonu daa liggéey ba sonn mu ngi noonu mu ngi nii mu taaru lool macha allah waaw gis ngeen ko ñu nekk ci dernier réglage yi Cheikh Bass lay ziar yow de démb gis nañ la nga yor ay cartable waaw cartable yi ci ñu mu jëmal salaamaaleykum ay cartable yi si jàngalekat yi la jëmoon ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di jaajëfal mbokk yi fi daje yëpp maanaam corps de métier yi fi daje yëpp ñu ngi leen di remercier kenn ku nekk nga indi sa apport personnel pour école bi mën a taaru nii ñu nekk fii ci école Ibrahima Ndiaye yow école 4 ñu war fee def ubbi tey jàng tey ouvrier yaa ngi nii ak waa koñ baa ngi nii ñu eggale liggéey bi kon macha allah municipalité le maire dem ba tey mi ngi fi ak ay collaborateurs pour liggéey bi mën a pare balaa suba démb nag ñu yoroon ay sac pour présenter ko jàngalekat yi ndax chaque année comme ni ma ko waxee rek enseignants yi directeur kenn ku ne dañ lay jox cartable vraiment def ci sa manuel scolaire yi nga war a jàngale ci at mi stylo yi lépp la ci war a nekk maire bi da ko ciy def jébbal la ko ba nga xam ne année bi doo am benn problème démb nag loolu lañ doon distribuer suba nag bu ci yàlla àndee suba nag la ñuy jëm nag ci élèves yi ñoom it jox leen ubbi tey jàng tey comme ni ñu ko baaxoo def leen mat 4 ans jox leen seen i jumtukaay saag yeeg fourniture yëpp suba la ci yàlla. en tant que représentant des parents d'élèves waxal borom kër yi kon ak parents d'élèves ñu génn. voilà li may ñaan aussi nag suba comme dañuy teeru ay gan li inspecteur régional ñu na ko IA li mu waxoon ne monsieur le maire champion de l'éducation di ko jëmmal chaque année muy ànd ak staffam bépp di ñëw Khombole kon képp kuy parent d'élève dama lay woo suba muy ci gox bi ñu nekk muy ginnaaw raay muy Khombole gépp kenn koy invité nañ boo ko déggee rek mooy sa invitation jàmp na invitation peut-être du mën a matal fépp waaye man en tant que parent d'élève man nekkal leen ñoo ngi leen di ñaan suba parent d'élève yëpp na ñëw ci école bi école 4 ñu teeru ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko inspection ñu war a bàyyi ko ministère ñu def ubbi tey jàng tey comme ni ñu ko defee woon daaw kon ñu ngi lancé waat appel pour képp kuy parent d'élève suba sa na nga teel a defal sa doom nag bu xëy si suba ndax ubbi tey jàng tey la wax xale yi suba bu ñu rek dañuy jàng classe yi daanaka lépp pare na lépp dispositif yi war a nekk ci classe yëpp pare na table banc yaa ngi ci matériel baa ngi ci classe ba dina ñëw ubbi tey jàng incha allah kon ñu ngi woo ñëpp waaw xam naa ba suba rek kon ba suba jàmm jaajëfal jërëjëf ba tey rek gis nga ki nga xamante ni moom laa leen wax léegi moom mooy président bi nga xam moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu éducation ci municipalité bu Khombole monsieur Ndione. waaw ma sœur. ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay ma sœur. daa mel ni yaa ngi ci dernier réglage yi. waaw maa ngi si dernier réglage yi def nañu. école bi taaru na de. waaw ñu ngi si de depuis presque un mois. école 2 lañ defoon ni mooy jël rogaadu bi mais ren jii moom wan ngeen ñu beneen facette. waaw école 4 nag mi ngi dañuy wax volet la vedette. waaw dañ ko multiplier par 2 rek. waaw par 2 waaw on a mis les bouchées doubles. dégg nga loolu. c'est ça effectivement. fan ngeen toll ci préparation beeg lan ngay wax parents yi. bon ñu ngi si dernier réglage actuellement nii def ay dernière retouche yi si la nekk nii donc di wax à tous les parents de Khombole de Guinaw Rail en particulier que suba à 8h ku nekk na jàpp sa loxo doom andi ko école 4 bu ñëwee def ak stable am fourniture scolaire enseignants aussi danañ jot seen i sac donc lépp suba incha allah rabbi à 8h lépp dina yemb incha allah rabbi. macha allah kon ba suba. ba suba incha allah. waaw mi ngi noonu kon ni leen ko waxee wat liggéey bu mel nii taaru macha allah c'est parce que ñi nga xam ne ñoo ngi ci dëkkee li wër école 4 di waa ginnaaw raay jàpp nañ ci ñoo ngi jàkkaarloo ak Cheikh Bamba Faye le grand présentateur de Khombole Link mais tey nag moom defe naan chef de chantier la nga wax rek kuréel gi nga xam ne ci nga bokk fii ngir mën a gunge la municipalité ci réfection école 4 bi. Merci beaucoup la directrice tey laay wax man aussi Fadieng Fall man nag maa ngi bokk ci kuréel bi ñuy wax régie de quartier bu ginnaaw raay je suis le secrétaire général
le président de la régie c'est Baye Adama Ndiaye le trésorier c'est Mbaye Ndiaye mon frère yàlla def it ñu biñ taxawalee muy monsieur le maire ubbi tey jàng tey fii la ko bëgg a defee incha allah ci école 4 bi ànd koog régie de quartier ak waa ginnaaw raay ñu nag pourquoi pas nag mënuñoo ñëw ci lañ ñëw nag ñu procéder mais xam nga comme li may njëkk a wax rek mooy sant waa ginnaaw raay gépp ñi nga xam ne aussi tous ceux qui ont participé rek ñi ngi leen di sant kenn ku nekk rek bàyyiwu leen ñi nga xam ne aussi participé wu jël seen doole ku mel ni Sadim ni xam ni daa jël énergie am jël ay moyens am jël léppam ñëw jàpp ci liggéey bi c'est des gens yoo xam te da nga leen remercier comme ki participé ak ki participe ak ñun ñëpp rek ñuy sant waa ginnaaw raay gépp bàyyiwul kenn mais aussi dañuy sant aussi le maire dañuy wax ni y a des initiatives participatives et inclusif da koy defin goo xamante ni da ngay gis ni kenn ku nekk rek da nga yëngut da la yëngal tey maire bu ñu demee ba def ñu chef de chantier rek mooy c'est parce que mooy mi ngi am génération boo xam mi ngi leen di former dans l'avenir ba bu ëllëgee ñu mën a doxal lu bari bari ci Xombol liggéey bi nag mi ngi nii gis nga bi nga ñëwee fekk nga fi lépp sant nañ bu baax gërëm nañ tout est impec jërëjëf merci beaucoup. kon ba suba à 8h. merci beaucoup journée de ubbi tey jàng tey. waaw. kon ba tey rek ñoo ngi ci biir école bi gis nañ ni ñi nga xamante ni ñoo dëkkee sax li wër fi nga xamante ni rek mooy école 4 mu mel ni waa Ndiaye bi gis ngeen Serigne Saliou yoo noonu am na jigéen ñoo xam ni ñëw nañ ci bale bi ba dellu ci di ngeen di seen mooy la 3e adjointe au maire Adjaratou Henriette Fara Ndaw mi ngi noonu macha allah ci dernier réglage yi xale yaa ngi ci jigéen ñaa ngi ci gis nga ne Bintu Camara moom itam mi ngi noonu yor baleem macha allah. di li muy wone mooy mbooloo mooy doole rek lépp loo xam ne daal jàppante nañ joxante loxo mën nañ koo daan kon gis nañ taar bi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci école 4 macha allah mu nekk une fierté pour Xombol wante rawatina waa ginnaaw raay ñoo ngi koy seen noonu Gallo Gueye macha allah di waajal ubbi tey jàng tey ban classe ngay def suba CM2 nga bëgg a wala CI est-ce que duñ duggaat CI rek ngay inscrire nga gën fee kii mi ngi noonu macha allah gis ngeen leen noonu les femmes appellistes ñoom aussi ba tey bokkaat ci fi nga xam ne mooy waa AFEC affaire bi jaxasoo na de xoolal lii les 100 ans donc mi ngi noonu de macha allah ñu koy gis di Lacoste yi di lu am solo mi ngi noonu xoolal kee di tiitaru yow li may jaay affaire la léegi kon toogal yow nag comme que da ngaa jóge xaaral ma ñëw. ci organisation eeru centenaire lañ ne même xam naa ni sax eeru centenaire la école 4 ne suba lan ngay woote yan ngay woo. waaw Fadiane ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa teewaay fii di école 4 di école Ibrahima Ndiaye nekk ci ginnaaw raay wala nag abrité suba di ñaan ibbi tey jàng tey di woo nag Fadiane bépp jigéen man sama mbokk jigéen ñi laay woo présidente FAC mu ngi nii ci sama wet femme appeliste de Xombol ñu ngi leen di woo ñu ngi woo waa AFEC association des enseignantes ñu ngi woo jigéenu Razat di woo jigéenu ànd di woo jigéenu Fasif di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn tey wax suñu mbokk ginnaaw raay yi comme yéen a xewle dañ leen di ñaan ngeen teel a génn ndax kat kuy accueillir ay nit say gan dangaa war a teel a génn waruñu la faajitu donc wii na leen fekk ci école bi ngeen installé seen invité ñu jàll ci ibbi tey jàng tey mu daal di neex. mu daal yow suba boo ñëwee da ngay ban classe ngay def. non suba ma ñëwee moom damay def CI rek. CI pour yàgg ndax mu mën fee yàgg waaw. bu déwénee ba beneen dafa neex a jàngee nga transféré. gis nga li jënti de. mais voilà ñoo ngi noonu ak Gallo sànq nee na moom CI la bëgg a def ndax mu yàgg si école mais bu déwénee beneen classe beneen école bu bees am ba doo transféré. bu amee rek ñu transféré. ñu transféré waaw dina bëri. ngi noonu tey ban yëg-yëg nga am ci rénovation bi. waaw mais kontaan di wax ne vraiment gone yi am nañu chance parce que ñun bi jaar fii amuñu woon chance lu mel nii parce que école bi ni mu mel nii ni mu rafetee ni ñu ko rénové nii ba mu rafet vraiment source de motivation lay doon si kii si élèves yi ndax gëm naa ne au delà de non seulement jàng bi mais dinañu yàkkamti di ñëw fii ci école ndax décor bi nu mu mel nii j'espère que fii la ñuy gën a bëgg sax nekk gën a passé ak ni nekk seen kër yi quoi di leen wax rek bon yu mel nii effort yu mel nii bu ko nit dee def war nañu mën a góorgóorlu résultat yi ren yi war a am fii
war a nekk ay résultats yoo xam ne nii moo war a gën yi ñu am bi passé année passée macha allah di si remercier le maire di si remercier la population de Guinaw Rail surtout à travers le délégué de quartier yi nga xam ne nii bon sonn nañ si trop la municipalité aussi di leen remercier rek di wax ne Khombole nii la rek affaire yi moom ñëpp dañuy jàpp rek pour mbir mi gën a jëm kanam en tout cas kontaan naa trop kontaan naa maa ngi rêvé tey jii maa ngi naan sax est-ce que du ma ñëw inscrire CI mu ngoog léegi nag xam naa yow aussi da ngay woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw président Mamadou Lamine Gueye ndax Ndeye Fatou woo na jigéen ñi muy ki nga xam mooy Aïssatou Diop ak ñi mu jiite yow aussi wool góor ñi ñu teel a génn ndax suba nag événement la maa ngi woo ñëpp parce que lii ñun ñëpp ñoo ko bokk macha allah dinaa woo ñëpp waaw ñëpp ñi nga xam ne nii ñi ngi bokk ci ma ànd bu président Mamadou Lamine Gueye pour ñu ñëw bokk ci ubbi tey jàng tey bi macha allah waaw parce que lu am solo la te ñun ñëpp ñoo ko bokk c'est Khombole quoi kii gañ mu ngoog kon ba suba sa inscription maa la koy fayal waaw amul problème waaw mi ngi noonu comme ni ñu leen ko waxee woon rek macha allah ñoo ngi ci dernier réglage yi dégg ngeen intervention yi fi am li ci gën a am solo rek mais li ñu bëgg mooy nit ñi génn suba teel 7h fekk leen ci 7h30 8h ñu def ubbi tey jàng tey macha allah muy lu am solo kon na ngeen ko bàyyiwaale xel bu baax a baax wante ki nga xam ne mooy monsieur le maire aussi am collaboration bu am solo bu mu am ak waa district sanitaire bu Khombole ci li nga xamante ni mooy déparasitage ci li nga xam ni mooy saan yi nga xam ne dafay faagaagal bu ne mën a naqaril seenum xel mën leen a tàyyir ba école lañ fa war a performant duñ ko amal ndax lan ay saan wala yeneen xeetu feebar yoo xam ni moom la ñuy soxantal ñu koy wax MTM kon daal suba incha allah 7h30 na fi fekk ñëpp fii ci école 4 ñu lancé li nga xam mooy ubbi tey jàng tey comme ni ko monsieur le maire di wax rek defe naa ni da ngay wér ba pare soog a mën a jàng ñaar yooyu la boole macha allah kon ñoo ngi leen di jox dig daje suba incha allah fii 7h30 au maximum ñëpp daje xale yi ñëw jàng ubbi tey jàng tey jërë ngeen jëf